الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, votre chaîne Secret Zahir ak Batin revient aujourd'hui pour vous donner une recette pour protection de nos jours. Mais avant cela, je vous demande d'abonner à cette chaîne, d'aimer la vidéo et de la partager. De nos jours, chacun a besoin de protection contre les mauvaises langues, les mauvais œils, les maraboutages, etc. Chers frères et sœurs, je vous donne aujourd'hui un verset très efficace pour ça. Il s'agit d'une partie du verset 25 de la sourate 33. C'est la sourate Al-Ahzab. La sourate Al-Ahzab. Il suffit de faire zikr 12 fois après chaque prière quotidienne. Le verset c'est waradallahu lazina kafaru bihayzihim lam yanalu khayran wa kafa. Vous allez arrêter sur wa kafa. Je vais répéter le verset. Waradallahu lazina kafaru bihayzihim lam yanalu khayran wa kafa. Vous allez faire ce zikr 12 fois après chaque prière quotidienne. Chers frères et sœurs, si vous le faites comme indiqué, Allah vous protégera contre tout mal. Inch'Allah, Allah va vous protéger contre tout mal. Et si quelqu'un tente quelque chose contre vous, ça va retourner sur lui, Inch'Allah Rabbi. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Batin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo bu ñu leen indil mi ngi jëm ci ki nga xamante ni dafa bëgg aar boppam bu baax a baax incha allah. Waaye balaa boobu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi teg ci di ko partagé, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné teg ci di aimé vidéo yi ba pare di ko partagé, loolu moo ñuy wan ni que yéen ñuy bàyyi xel. te loolu tamit moo tax vidéo buñ dugal rek ngeen mën koo gis incha allah. Mbokk yi, dañoo toll jamono ji nga xamante ni yàq bi bari na, yàqalante yi bari na. dangay nekk ak doomu aadama sax nga yaakaar ni bëgg na la, fekk ni mu ngi lay fexeel. jamono yooyu nag buñ ci tollee ku nekk war a mën a aar boppam bu baax a baax incha allah, ba nga xamante ni lépp loo xamante ni yéen nañ ko lu bon rek wala ngeen nar ko def lu bon rek mu bañ a yegsi ci moom. looloo tax tey ñu indil leen benn secret boo xamante ni wird lay doon. danga koy def saa yoo jullee waxtu juróomi julli rek, saa yoo jullee ba pare rek danga koy wird. nekk na secret bu am solo, secret bu am solo, te képp koo gis képp koo ko def incha allah lépp luy cat wala muy liggéey du yegg si yow incha allah. chaque waxtu juróomi julli saa yoo jullee par rek nga koy wird. lan ngay wird? benn aaya la bu nekk ci surat Ahzab. surat Ahzab mi ngi nekk mooy surat 33. aaya bi mooy aaya 25. boo demee surat 33 mooy surat fanweer ak ñett aaya, nga dem ci aaya ñaar fukk ak juróom bi. boo fa demee borom bi mi ngi naan fa waradallahu lazina kafaru bi hayzihim lam yanaalu xayran wa kafa boobu noonu nag ngay arrêté. loolu kese ngay wérd. da ngay wérd waradallahu lazina kafaru bi hayzihim lam yanaalu xayran wa kafa. loolu ngay wérd saa yoo jullee ba pare fajar, saa yoo jullee pare suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. saa yoo jullee pare rek balaa ngay jug fi nga toog ngay wérd loolu noonu fukki yoon ak ñaar incha allah. képp ku ko defee nii ñu la ko waxee incha allah borom bi dina la aar ba nga xamante ni dina la musal ci làmmiñ,
musal la ci bët, musal la ci liggéey ba du yegg si yow, ba képp ku lay jéem a liggéey tamit incha allahu rabbi dina dellu ci moom. kon tey loolu la ni indiloon di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf.